allahumma ighfir lahu laa doon wax yàlla jéggal ko bu dee jigéen la mën a allahumma ighfir laha loolu doo nga leen wutale mooy lépp loo defoon hu bu dee jigéen la danga koy def ha fépp foo maasoon ka nga def ka ki comme fi nga waxee ibnu wabnu amatika bu dee jigéen wabnu amatiki ngay wax wala boog amatika sa foofu sa borom lay wax kon ci ñaanal néew mën ngaa wax ni li gën a mat soo kàbbaree tagg sa boroom julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga teg ci ñaan gii ñuy wax bu fekkee ñaan gi bari na ci yow nga wax allahumma ighfir lahu warhamhu nga xam ne ñeenti kàbbar yi boo kàbbar booba ngay wax waaye nag soo ko mënoon de ñaan yële lu mu gudd nga jéem koo mokkal ndax kat kenn ku nekk ci ñun bu wàccoon bëgg na bu ko nit ñi ñaanal def ci yitt nag def ci temps bu yàgg ngir sàkkul ko njéggal sàkkul ko ramb ci seen kanamu borom subhanahu wa taala bor la wax dañ koy lebale te ku ko leble des na la ko fay moo tax nag ëpp naa woyefal kon loolu mooy ci ñetti kàbbar yu njëkk yi bu dee kàbbar gu ñeenteel ga nag am na borom xam-xam yu ni boo kàbbaree rek mën ngaa sëlmal dem waaye la gën boo kàbbaree nga ñaanaat ñaan goo xam ne dangay wax ne sama borom maa ngi lay ñaan kii ñu la fi indi yàlla na ñu ko jéggalal ñim fi fekk si it yàlla na nga ko jéggal ñun ñii di ko taxaw it yàlla na ñu jéggal képp kuy faatu gannaawam it yàlla na ko jéggal maanaam ñaan lay doon ko wax day matale mbooleem ñi jiitu ak ñi ñëw ak ñi taxaw tey buñ ko doon tëgg ci arab danga naan allahumma ighfir li aslafina wa afratina wa liman sabaqna bil iman allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al iman wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al islam waghfir lil muslimina wal muslimat amin ya rabbal alamin daa wax assalaamu aleykum julli ga mat léegi nag ñu dellu ci liñ tàmbalee woon sànq ci diggante kàbbar yi ak ci diggante ñaan gi waxoon naa la sànq ne la am nga possibilité kàbbar gu njëkk gi soo ko kàbbaree nga teg ci tagg sa boroom kañ ko kàbbarum ñaareel bi nga teg ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kese kàbbarum ñetteel bi nga ñaanal ko jàng ñaan gi ñu waxoon sànq allahumma ighfir lahu warhamhu wala nga jàng ñaan gu guddi gi nga xam ne moom laa la wax ne Abu Hurayra moom la daan ñaane tamit allahumma innahu abduka wa ibnu abdika ba mu jeex kàbbarum ñeenteel bi nga wax ñaan gi ci des muy allahumma ighfir li aslafina wa afratina wa liman sabaqana bil imani maghfiratan ba mu jeex am nga possibilité it kàbbar gu njëkk gi te ba sax booba moo gën nga boole ca tagg sa boroom kañ ko julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali ñaanal néew bi kàbbarum ñaareel bi nga defaat noonu moom dangay ñëw ñaanal néew bi direct kàbbarum ñetteel bi nga ñëw ñaanal ko direct kàbbarum ñeenteel bi la nga ñëw ñaanal ko waaye ñaan gu gën a yaatu goo wax danga ciy dugalaale mbooleem julli ñi ci des ñëpp soo ko defee door a sëlmal léegi nag mu des tagg diggante jàng faate ak ñàkk jàng faate siiw na ci suñ jamono ji ñoo xam ne ni ma la ko waxoon ci njëlbeen gi dañ naan la niñ koy taxawoo mooy kàbbar gu njëkk gi dana jàng faatiha ndax mooy taxawaay sant sa borom ak kañ ko kàbbarum ñaareel bi nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kàbbarum ñetteel bi nga ñaanal ko kàbbarum ñeenteel bi nga sëlmal boobu it baax na wér na waaye nag du yoon wi gën a siiw ci ngir imam Malik léegi ngir dajale ñaari wax yépp ci benn wax def li ñuy tuddee muraatul xilaaf ci biir ngir imam Malik rahmatullahi alayhi man nga jàng faatiha léegi soo koy jàng ne danga koy jàng ngir yéene ni moom mooy taxawaayu tagg sa borom waaye doo ko jàng ngir ni daa bokk ci jullee néew ngi jàng ka ngir ni daa bokk ci jullee néew ñun maalikee loolu la ñuy tere bokkul ci jullee néew léegi soo nga xam ne dangay jàng faatiha ci yéene bi mooy tagg sa borom sant sa borom kañ sa borom màggal ko nga jàngee ko ci yéene boobu nga xam ne mooy nekk sam xel soo noppee nga jàng allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahima fil alamin innaka hamidun majid moom la ñuy tuddee as-salaatul ibrahimiyya loolu jullit bu ne war na koo mokkal ndax day julli gu bari ngëneel lool bari tiyaaba lool soo noppee nag nga tàmbali ñaanal néew ba kàbbarum ñaareel ba it nga ñaanalaat ko kàbbarum ñetteel ba it nga ñaanal ko kàbbarum ñeenteel ba nga ñaan gu gën a matale door a sëlmal loolu ci li nga ciy dégg mooy jàng faatiha ci jullee néew nekkut luñ digle ci biir ngir imam Malik donte am na nag ci biir boroom xam-xam yi ngir mi ñoo xëy dañuy wax ni manes na kaa jàng waaye ngir boole ñaari waxi lañ la wax ni la mën nga koo jàng waaye su boobaa la ngay fas ci sam xel mooy jàng ka ngir def ko mu nekk sa tagg borom bi subhanahu wa taala ak kañ ko bàkk ko màggal ko au lieu que nga di ko def
mu nekk sart ci jullee néew te loolu moom maalikee yi wax mooy ni bokkut ci julli gi axnaaf yi loolu la ñu wax donte nga xam ne shaafi'i yi wax nañ lu wuuteeg loolu ak lenn ci ulamaul xanaabila kon loolu mooy lu aju ci ñaanal ko buñ ko ñaanalee ba noppi nag ñu war a dem denc ji ko bu ñuy dem ca yoon wa nag ku mën a góorgóorlu féete kanam moo gën buñ demee ba àgg it ànd ak dal noppi te suñuy làmmiñ lu dul ci tudd suñ borom subhaanahu wa taala ak ñaanal aji dem gi suñu jamono ji nag bari na lool lu mën a soxlaal nit ki ba du tal ki nga xam ne moom moo dem te dañoo indi koo xam ne nii nag wax dëgg nag dafa soxla njéggalu borom bi dafa soxla yërmande dafa soxla ñu tinul ko ci kanamu borom bi subhanahu wa taala kon mbooleem lépp loo xam ne day soxlaal am xel ba doo tal ki nga fi indi mat naa bàyyi ci kër yi te loola buñ ko waxee la ca jiitu mooy téléphone ñaari bu ñëpp doon def bu ñuy dem ca rob ba di bàyyi seen téléphone yi ci kër ya kon buñ demee duñ tànqal kenn duñ fitnaal kenn te it ñu xam ne coow yu bari yii ñuy def ci armeel yeeg jotaay yi ñuy taxawee suñ mbokku jullit ku ko leble bu keroogee mën nañ la koo fay te buñ la ko fayee mën ngaa néew ñu lay ñaanal te jotaay lay doon boo xam ne nii ñaari benn yoon lay doon doomu aadama bu ñu waxee ba taxawu la ba denc la buñ demee ci kër yi dañuy noosi kon nag taxawaay ba mat naa fonk ci biir armeel ya bu ñëpp accès dal ñii toog ñii taxaw ñey waajal nekk ca te bàyyi wax bi defal lii tegal fii xaaral diw defal lii ñoom ñëpp ñu ànd kenn ku ne la nga war a def nga def ko kenn ku ci nekk am na foo war a taxaw ñi gën a jege ki dem xam nañ lañ war a def ñi nga xam ne ay xaritam lañ tey wala ñu ay bokkam te jegewuñ te xam nañ lañ war a def ñañ war a bàyyeel ñu taxawu ko ña ca des nag yor seen kurus wala yor seen làmmiñ di tudd seen borom subhanahu wa taala mboolem ñaan bu ñu joxe ni nañ ko def ñu def ko ñaanee nag ba ca gën di mooy di wax ni allahumma ighfir lahu warhamhu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na def buñ tollee ci jotaay boobu muy wax ne ñaanal leen seen mbokk mi fa innahu yusalul aan moom de waxtu wii ñi ngi koy laaj ndax fañ koy dence dañuy fañ koy wane fa ñuy noppee ci la ñuy def rek ñaari malaayika ya muy Munkar ak Nakiir kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar danañ ànd ñëwandoo ci melokaan wu raglu melokaan wu tiis woo xam ne danañ am luñ koy laaj te bu ñuy ñëw nañuy ñëwee dana metti ci moom su boobaa nag ñun ñëpp ñu jàkkaarloog suñ borom subhaanahu wa taala naan ko borom bi subhaanahu wa taala jéggalal aji dem ji yërëm ko tinul ñu ko yóbbu ko aljanna te musal ko ci lépp loo xam ne lu koy naqari la ñaaw na lool ñuy denc sa mbokkum jullit ñu di ko ñaanal nga yor sa téléphone di wuyu di lijjanti ay soxla yoo xam ne nii soo noppi woon it soxla yee du mas a jeex soxla yoo xam ne boo ci doon xëy téeméeri atit du mas a jeex yow nag nga am benn 1 heure de temps wala 30 minutes bu ñuy taxaw sa mbokkum jullit mënoo muñ soxla yooyu léegi sax ñuy nekk ci soxla yoo xam ne nekkul farata nekkul sunna nekkul li ñu sopp te yi ci gën di bari mbiri àdduna lay doon yoo xam ne yu mën a xaar lay doon léegi sax nga dégg ci ay commentaires yoo xam ne nii doomu aadama bi day génn ci mboolem lu yàlla digle ma nga ca leneen léegi sax ay jëw daf cay am ñii taxaw ne bi dañoo yàgg ñii sëñ bi seen mbir dafa mën a ñoom daal xeet gi wala tariqa bi wala ñii daal ñoom seen mbir dafa mën a yàgg rek ñoom daal duñ sax nga xam ne nii foofu nga yégee doomu aadama yi nit ñàkkee am patience maanaam mën a muñ ci taxawu seen mbokkum jullit coow la day bari kenn ku ci nekk di jàmmat ñaan yi daa yàgg julli gi daa yàgg waajtaay gi daa yàgg denc gi daa yàgg paa yi seen wax yi daa bari te moo ne la ñuy wax malaayika yi ñu ngi koy déglu yéen bi saa sam moo ko diglee wax ni bu nit ki wàccee nañ koy seedeel lañ koy seedeel malaayika yi dañ koy bàyyi xel buñ ko dencee nag dellu sa kër yi lu fa waay ba wax bëgg a wax ñu continuer rek di ko ñaanal buñ àggee ci kër yi it bañ fay door a agsi nañu xam ni dañoo fekk si ñu am tiis ku am tiis nag moom danga koy jaale te téye sa làmmiñ ci loo xam ne nii nekkut aji dem ji téye sa làmmiñ yées na loole di wax ci moom ba koy jëw moom aji dem ji na diw de dem na waaye diw yóbbaale na ay bor yu bari diw de dem na waaye noppal na ñu bari noppalu nañ ci moom ci diw koñ bi de dana am jàmm dëkk bi dana dal diw sàngam mii dem loolu yéen saasam da ko daan tere ndax loolu ci dimbali seytaane la bokk ala kulli xaalin moom dem na yow xamuloo sañ mujj moom mi dem moo la gën a noppalu yow fan ngay mujj ak nooy demee xamuloo ko amaana booy dem doo yóbbaale imaan léegi moom mi nga xam ne liñ gën a rafet njot yóbbaale na gëm yàlla kooku kay dañuy rafet ci moom njot bu ko defee yow nga jéem a waajal sa bopp nag defar sa bopp nag ngir yow fan ngay mujj ëllëg waaye di jëw bay jëw aji dem ji di jëw bay jëw ak njabootam di jëw bay jëw bay xeeb sax ñu nag bañ koy jëndal di wax ne ñoom day fonkuñ seen bàyyi nag bañ ko jëndal nag bu ndaw la wala sax amaana defaraluñ ko aw nag dëjaluñ ko wala diw moo joxe nangam budul woon moom dara du am wala kat diw budul woon ak man duñ ko dëjal wala sax
nit ki faatu rek ñu commencé dem ca boutique ba lépp fa ay bor yu ñuy noose nga xam ne dañuy jënd ceeb jënd diw daal di fàggum nag boo xam ne ñëw lewetal ko gannaaw def te loolu lépp buñ paree dañ koy fay ay bor te am na si ñoo xam dañ koy jëlee sax ci alalu aji dem ji loolu lislaam diglewu ko nit ki bu faatoo bis ba ruuga waxtu wam doge alalam boobu lañ ci war a def croix kenn waratu cee jël benn dërëm ba ci soxnaam mi ci biir kër gi sax waratu leen a dundal waxuma laa nag ñu koy dëjël ba di ko jël dëjële ci alalam da ngay dégg ci suñu xeet bi léeg-léeg ñu naan diw moo dëjël boppam diw moo dëjël boppam wax ju yàqu la mooy li muy tekki mooy ci alalu njaboot gam fi bàyyi lañ dem jël lekk léeg-léegi mënoon na nekk wax da doon am xew moom doon waajal jëndul am nag far mu wàcc ci diggante bi nag ba la ñuy jël ni ko coppet indi wala ñoom ci gétt ga gàttu baax wu fa am jël indi teg naan moo dëjël boppam de dëjëlul boppam yéen ñi fi nekk yéen a noosal seen bopp seen alal su boobaa nag day dugg ci loolu borom subhanahu wa taala doon tere mooy lekk alalu jirim te lekk alalu jirim de borom subhanahu wa taala neewoon na ku koy def wa sayaslawna sa'ira ñoom de ñi ngi lakk seen bopp ci kaw sawaraw sa'ir kon maintenant moytu kon loolu mooy ab tënk la rek jëmmut tontu nañ ci ay laaj yu bari yoo xam ne doon faral di gaar ci ni ñuy taxawoo mbokk moo xam dafa dem ak nuñ ko war a waajale ak nuñ ko war a ñaanale ba jébbal ko borom subhanahu wa taala bu beneen yooyu ñuy wàcc yeneen tomb yoo xam ne daf ñu fiy faral di gaar su ko defee ñu defal ko waxtaanu boppam tontu ci wa sallallahu ala sayyidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam